Diama TV avec vous jour après jour. mbokk yi xarit yi ñuy seetaan ci site internet télévision Diama TV ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam tey ñu dugg def benn ramassage boo xamante ne jëm na ci xalaatu askan wi ci lan ak ci nan ci li nga xamante ne moom moo ñëw nekk ci ndoddu monsieur Ousmane Sonko muy que ne depuis vendredi teg nañ ko loxo tey juge bi daal di koy yóbbu ci mandat de dépôt waxatuñu déet. ñu daal di koy def li nga xamante ne dissoudre parti politique bu Pastef loolu dina tax ñu dugg ci askan wi laaj leen ñoom ndaw ñi seen xalaat ndax nee nañ Pastef parti ndaw ñi la gannaaw bu ñu waxee seen xalaat dinañ leen won situation avocat ni mu demee nañ dem ñu seet image yi ñu daal di ñëwaat. ngeen décision bi ñu ñëwee ki nga xamante ne mooy le leader du Pastef monsieur Ousmane Sonko moom daal moom la actualité xëyee tey ba tax na mettre nañ ko sous mandat de dépôt waaye li nga xamante ne tamit moom mooy partem dissoudre nañ ko muy loo xam ne ministre de l'intérieur Antoine Diome moom moo ko daal di décréter mais du tee ñu dugg ci askan wi ñu ngi fii ci Wakaam ngir tase yenn maanaam ndaw wala ay jeunes ñu wax ñu seen xam-xam ak seen xalaat ci mbir mi sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay bu baax waaw. gannaaw tey bi nga xëyee nga gis dëkk bi fépp ñu baara sa première constat ci loolu ban idée nga ci am ak ban xam-xam. waaw bon man ni ma ko gisee mooy askan wi dañuy génn rek di kaas seeni droit parce que gis na ne dañu violer seen droit seen choix lañ def ñu bañ leen ko nangul donc moo tax ñu génne manifestant ok nit ñi foogoon ne foofu la yem ñu gis ki nga xam ne mooy juge bi jël 7 chefs d'inculpation teg ko le leader du Pastef loolu ñu wax ni déet mu teg ko mandat de dépôt ban appréciation nga ci am. loolu mënu ma ko apprécier. man mënu ma ko apprécier. mais benn wax rek laa si wax. yàlla noppi na suñu borom moom lu mu dogal. jaam mënu si dara. nit day teg pexem waaye pexe yàlla moo jiitu pexe yëpp. voilà loolu laa si mën a wax quoi. parce que ñooñu mënuma amul lu ma mën a wax si ñoom quoi franchement. Ousmane Sonko daal di lancer appel mu ne dañ ko arrêté injustement est-ce que injustice boobu moom même avis bi la selon yow ni nga gisee affaire bi depuis bi mu déroulé. Sonko depuis qu'il est Sonko mu dugg si politique injustice lay dund jaay doole lañ koy def Sénégal gépp xam na nitu dëgg kuy dund dëgg xam na ko même ku nekkul nitu dëgg sax au fond de toi di nga xam ne kii dañ koy jaay doole. mais malgré tout moom gëm na yàlla quoi. gëm na yàlla mi ngi nekk si lu mu war a nekk ñun tamit gëm nañ ko ñu ngi nekk si lu ñu war a nekk mais li ma wax rek laay waxaat je le répète yàlla noppi na. waaw te yàlla moom mbiram du jeex quoi. tey ñu doon xalaat numéro 2 communiqué bi yàggul génn ñu ne dissoudre nañ parti bi tey est-ce que jàpp nga ne daal éternellement Pastef daal nee nañ gulet tey la yem. non mënuñ Pastef ñoom mënuñ ko dissoudre loolu ñoom seen choix la. mais Pastef ak seen projet ak Pastef si bopp nit ñi Pastef si bopp nit ñi ak xolu nit ñi Pastef idéologie bi mu indi Sénégal ba yee nit ñi si politique nit ñi xam lan mooy seen i droit nit ñi xam li leen war mënuñ ko dissoudre mën nga tudd ko nii comme si phrase nga ne Pastef dañ ko dissoudre mais au fond des gens au fond de la société sénégalaise Pastef kenn mënu ko dissoudre. tey nga doon ab ndaw bokk ci dëkk bi tey boo doon joxe benn stratégie boo xam ne ndaw ñi war nañ koy jël lan lay doon looy conseil ndaw ñi. j'ai pas compris. tey boo amoon looy conseil ndaw ñi ci taxawaay maanaam nan nga leen di oowee pour ñu mën a jàkkaaroo li nga xamante ne gis nga ne injustice la taxawaayu ndaw yi lan la war a doon exact. injustice daal képp ku koy xeex bu si tàyyi ndax jaamu yàlla la dëgg mooy njëkk mooy mujj yoon boo ko gisee dañ koy apprécier mais boo gisul yoon dañ koy xeex man loolu laa gëm quoi injustice waruñu arrêté di ko xeex dañ koy xeex ba baa ngay am dëgg ndax réew moo gis mu avancé dëgg moo ko taxawal réew moo gis mu dox dëgg moo ko taxawal te le président Ousmane Sonko si dëgg lay dox ñun waa Pastef si dëgg la ñuy dox est-ce que comprendre nga dañ koy xeex ba yàlla may ñu ndam li ñu waree ndam lii nag mënut a ñàkk parce que maanaam yoon foog mu métti il y aura toujours des obstacles mais il faut savoir les surmonter te incha allah dinañ ko surmonter xam nga di wax tamit le président Ousmane Sonko ne ko askan wi ñu ngi si gannaawam te ala kulli àll li nga xam ne yaakaar gi nga xam ne am nañ ko si moom mu am ko si ñun dana soobee suñu borom dana si jot ndax yàlla noppi na. voilà ñu ngi lay sant di la gërëm lan ngay tàggatoo. waaw mooy wax ne sénégalais yi nan xam ne ñun ñëpp ñoo ko gisandoo te au niveau international ñëpp teg nañ si bët ñëpp xam nañ ne injustice lay sénégalais yi dund. mais nañu bu ñu xàddi bu ñu tàyyi nañ ci nekk rek yàlla baax na. ok
waaw voilà ñoo ko gisandoo ñu ngi fii nii nga xamante ne moom mooy ci Wakaam précisément ci station sel bi ñu gën ko miin ci Bitiku Diallo waaw mu nekk loo xamante ne duñ ne guréet la parce que point boo xamante ne bu stratégique la boo xam ne ñi nga xam ne ñooy manifestants yi souvent daal dañ fi miin nañ fi gis nga armée bi ñoo ñëw sécuriser li nga xamante ne moom mooy station bi parce que menace la pour ñoom di wax ne gis ngeen station bi ñoom dañ tëj mais malgré dañ tëj gars yi ñu ngi fii nii pneu yi boo xoolee dañ fi taaloon pneu yi à quelques instants mais dès lors nag am na benn stabilité buñ noté waat nit ñi ñu ngi vaquer seeni occupation waaw maanaam nit ñi ñu ngi dox ci nu mu waree mais ba tey rek duñ jàpp ne dañoo reculer déedéet ñoom souvent buñ demee rek dañuy dugg ci ay ruq ñëw demaat mais dinañ leen defaral le tour de Ouakam ngir rek di jëlaale ay personnes ñoom seen xalaat ci mbir mu bu baax a baax nañ dem ma ànd ak sama caméra. mooy loolu yaa ngi gis. ça veut dire fi ñu bëggoon dem lañ. lu ñuy def ni du yoon mooy loolu. waaw. ñu ngi si Comico fi nga xamante ne moom mooy école 6 précisément. ñu ngi lay nuyu sëñ bi bu baax. ñu ngi lay ziar ñu ngi delloo ziar. ok depuis vendredi ñu gis le leader du Pastef Ousmane Sonko gars yi arrêté ko mais gannaaw arrestation bi dafa am ay processus yu si am muy benn bi ñuy yóbbu ko def ko mandat dépôt ban sentiment nga ci am bi nga déggee xibaar. dëkk baa ngi nii tàkk kenn xëyul kenn liggéeyul kenn gontuwul. loolu du yoon. léegi kii ñu ngi wax ak Macky Sall suñu président mu jàppale ñu rek te yàlla tax. waaw parce que lii nii réew ñëpp la. kenn moomu ko ñun ñëpp si bokk yam. mais warul demee nii quoi. économie dara doxul. mais yàlla baax na daal. mais ñu jóge foofu tamit ñu gis ne dañ dissoudre parti bi nee nañ parti Pastef dootul exister bi maanaam mun nañ wax sax dans le monde entier. loolu ban appréciation nga si am. loolu ay naxee mbaay la parce que nous tous on est des patriotes. ñu ñëpp ay patriotes la ñuy def moom ragaluñu ko. waaw ñu gisu wàcc ñu sur le terrain ñun ñu ngi cool di gérer. yàlla baax na. mais daal d'ici 2 jours bu ñu waxul lu leer ñu xool ni muy dem. lan ngay lancer jeunesse bi sa dernier cadre. jeunesse bi moom maa leen wax ñu dañ taxaw ñun ñoom parce que amuñu keneen ku dul Sonko parce que Sonko wax nañu lu leer rek. plan A Sonko plan B Sonko Ousmane ragaluñu loolu. kese. ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. tur bi naka la. Saliou Diagne. foo dëkk. Comico. tey depuis vendredi Sénégal liñ fi gis muy fu ne mu ngi taal parce que ñu ne décision justice li mu war a teg Ousmane Sonko d'abord ban appréciation nga ci am. non di ko ñaawlu di wax tamit ni Sénégal tey toll na foo xamante ni maanaam sunu maam yi li nu doon dund ñun ci lañ ñu delloo mooy ak njaam lii nekk loo xamante ni lu kenn mus a gis ci àdduna la. Ousmane Sonko depuis 2014 bi mu commencé ba léegi luy yee ndaw ñi luy wax Sénégal pour ca kanam luy jëmale askan bi kanam rek lay wax jeunesse bi topp ko gëm ko ci loolu ànd ci ak moom am ay nit ñoo xamante ni nag danoo nekk si dëkk bi mëtuñu sax 15% sax ni loolu du fi amee ci milieu boo mën a dem nag kilifa diine ci leen bokk kilifa aada yi ci leen bokk ñeneen ak ñeneen ci leen bokk. gannaaw Antoine Diome mu def communiqué mu wax ne parti Pastef parti terroriste la maanaam noonu lañ ko qualifié ñoom ci seen i wax tey est-ce que démarche yi Sonko doon def ba mu yóbbee ko lii gis nga ne am na si lenn luy nduróox loolu. non gisuma ci lenn loo xam ni lu nduróo la ak loolu parce que boo xoolee man ci ñi doon jóg bu wootee di dem ci laa bokk te man xam naa ni du ma terroriste te bari naa ci ay morom ay sénégalais yoo xamante ni yu gëm procès bi la ñoom ñoo ko toppoon doon ko gunge pour dugal ko palais pour jàpp ni situation bi tey fi mu toll moom moo ko mën a changé. ok ñu ngi lay tàggu di la ko si kontaan looy tàggatoo. waaw gën a sant yàlla rek di julli ci yonent bi bu baax a baax xam ni àdduna moom lu dul yàlla ak neen la Sonko bàyyee nañ ko yàlla incha allah ba 2024. naka activité yi ak naka nga tudd nooy présenté. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di sant yàlla man la Aliou Thiaw dëkk fii sa Wakaam mais lii sant yàlla la parce que tey jii dafay wane ne tey jii état dañoo lajj dañoo luppe maanaam jugeeg suñu viol ba ci ay mbirum vol ay këf téléphone arraché mel ni ay xale yu ndaw di leen këlli-këllee ñun nag am nañu plan A am nañ plan B am nañ plan C suñu plan A
Ousmane Sonko la suñu plan B Ousmane Sonko la suñu plan C Ousmane Sonko la maanaam ñun fu mu ne nii nañ ñu ko indilaat si jàmm rek ñu dem élection si jàmm fu mu nekk nii boo xoolee dëkk bi ñëpp a ngi ne tekk bu ñu foog ne ñi ngi dañoo bàyyi de ñi bàyyi ñu de ñi dañoo nekk nag di am lu ñu déglu di am lu ñu togg comme ñoom lu ñu toggee seen caaxaan yi te ñu ngi leen di xaar nag du yàgg dara dina leer. ki nga xamante ne mooy vraiment le ministre de l'Intérieur mooy à travers son communiqué mu wax ne mu qualifié parti Pastef comme parti terroriste est-ce que yow gis nga benn jëfin buy nduroo loolu ci biir parti bi en tant que loo xam ne ndaw yi dañ ko jëloon def si seen yaakaar. waaw mais bu ñu remonté tuuti ci histoire je pense que ci li jot a xew fii lañ ñu tam ne jeunesse ñu topp Ousmane Sonko ay terroriste lañ ba pare ñëw jéem a jël ay vidéo compilation pour wan ne mbirum terrorisme boobu ñuy wax ci ñun tojoog yàq bi di indexé média international bi dina wan ne gars yi ñiy toj lañ xam yàq lañ xam mais biñ jëlee jël lépp yóbbu ko cour pénal international nit ñi xam nañ ne mbir mi du ay mbirum terrorisme xam nañ dëgg bi lépp li xew fu mu nekk ni média bi ñëpp nag xippi nañ fu mu nekk nii ñëpp jox nañ Sénégal bët ak nopp xam nañ li jot a xew ci réew mi. ban appel ngay jox jeunesse bi. li may jox jeunesse bi rek mooy ñu dal tey jii li Ousmane Sonko wax nee na moom dina dem ci volonté divine maanaam lépp da koy teg ci loxo yàlla ñun tamit dañuy ànd ak yàlla ndax yàlla moo fësal caaxaan yi wane lii yëfi xale dëgg la du ñu pong nag loolu dafa jeex nag waaye nag bàyyi ñu de ñu ngi fii ba léegi arrêt bi ñu fekk nii ñu ngi fi boo ñaatee fii nga ñuy fekkaat ba keroog ñu koy libéré. sant ni alhamdulilah man xam sa laa tudd quoi. nice. waaw ñu gis depuis vendredi le monsieur Ousmane Sonko dañ ko teg loxo. ñu ne tey def nañ ko mandat de dépôt en tant que ndaw ngeen jëloon seen espoir def ko ci moom mu demee nii ban réaction nga ci am. man du ma ne leen moom laa def espoir rek. waaw ndaw ñi. waaw ndaw ñi ñoom. mais ñun dañ ku nekk am na choix quoi. man def ma si moom espoir def ma si Macky Sall espoir fii ko gën rek ñun moom la ñuy jël quoi xam nga. mais tam man leen moom métti quoi leen laay kaas. mooy lan xoolal ñu ngi woon suñu jàmm quoi barki alxuraan ñun xoolal jamono ji est-ce que ñu dañoo jëloon appartement. barki àlla est-ce que waroon nañ fatt xam nga. billaahi yaaxal nañu ko. lii nii barricade mi ak ndaw ñu oto yi mënuñu jël ñaaxul ñu feebar bëgg a faju duñ ko mën ndax ambulance loolu ban kii nga si waaw loolu moom neexuma quoi parce que xoolal instant xool tali bi nii lii ji jaarul quoi sànq ñu ngi daaj fii ñu tëmboo ñooy lacrymogène loolu rek moo njëkk a ñaaw quoi maanaam affaire politique yi moo amul sens quoi yii nii ku nekk man góoma si kenn de ñoom da nga neutre quoi da nga neutre dama neutre man góoma sax ma voté waaw léegi yow boo amee conseil booy lancer les jeunes ban conseil lay man leen rek laay lancer jeunes yi de barki yàlla booy fu fi kenn dem di raag fii nii ñuy yàq sa kanam fii ngay daay fii sax ku nekk am na avenir man am avenir de barki yàlla merci ñu ngi lay sant waaw nice di gërëm sama mbokku blow mee ni Thierno nga doon coxeur bu ràññee ko fii ci Ouakam tey dimension bi si oto yeeg dem beek ñëw bi tey lan nga ñu si jànkonteel gannaaw décision Ousmane Sonko bi mu génn. waaw décision bi moom daanaka mu ngi noonu daal doy na yéeme na daal waaw man ko yéeme na daal mais population bi tamit am nañ si coono daal population bi am nañ si coono ndax gis nañ suba ba léegi nii nit ñi ñu ngi bëgg a dem mu nekk problème bu mag surtout biir Ouakam bi nii croisement ba ne moom amul problème mais biir Ouakam bi nii am na problème quoi parce que booy dañuy ñëw di baare di dem bu doon dañuy baare sax taxaw ñu mën a wax mais ba dañuy baare dem waaw. tey mu am ay bus tata yoo xamante ne même bu dee benn la dañ ko taal ndaw ñi ak oto yi boo amoon loolu di dénk lan lay doon. waaw oto yi ñuy taal moom sunu alal la ku noonu suñu sago tamit duñ ko taal quoi xam nga ak oto jàmbur yi nga xam ne maanaam tamit dañ koy yàq est-ce que comprendre xam nga yooyu moom bu doon suñu sago man xam nga man waaw ndaw ñi man loolu laa ni gën a encouragé ñu bañ di xam nga di ñu moytu alalu jàmbur yi ndax àq tamit dafa sew daal nit ki xamoon na la def ba am alalam est-ce que comprendre xam nga ñëw fekk alalam mu taxaw nga ñëw xam nga toj oto jàmbur wala nga taal oto jàmbur loolu moom bokkul ci manifestant quoi waaw. pour question bu mujj tey liggéey ngeen carrément wala tey si ngoon gi ngeen gën a am loo leen liggéey wala si suba si. non fii moom daanaka liggéey amu fi moom waaw fii moom liggéey moom amu fi xam nga waaw toog di xoolante oto yi yenn oto yi ndawaan yenn yi ñeme risque yi ñooy ñëw tourner dem seen yoon mais liggéey amagu fi daal. ça va naka maa ngi lay ziare. noo leen di dundee tàngoor bi embouteillage ak consort. mit rek ma ne mit rek. boo amee looy conseil ndaw ñi lan lay doon. xanaa ñu bàyyi lu ñuy def rek ñu bàyyi. ok Big Mo ñu ngi lay ziare bu baax. maa ngi lay nuyu mon frère Cheikh di nuyu ñëpp ñi seetaan Jama TV. di la bëgg bu baax a baax naka climat bi ak na ko sentir. ça va mi ngi cool. waaye alhamdulilah. ok macha allah tey ñu daal di gis ne li nga xamante ne moom mooy depuis vendredi le président di Pastef Ousmane Sonko dañ ko teg loxo loolu ban appréciation nga ci am.
ok li ma ci wax mooy que Sénégal dafa am yoon léegi nag yoon moo ko teg loxo donc ñoom li tax ñu def ko ñoom xam nañu ko waaw loolu rek laa ci mën a wax. léegi ñu xuusaat ñu gis ne dañ ko def mandat de dépôt léegi mandat de dépôt boobu yemuñu ci ñu ne dañoo dissoudre Pastef maanaam fii ci Sénégal Pastef existeetul loolu tamit lan nga ci am comme xalaat. ok mooy li ma waxoon léegi rek xam nga réew moom dafa am nu muy doxee comme yoon dafa nekk di teg lépp ci yoon voilà ministre de l'intérieur li tax mu dissoudre parti boobu noonu moom xam na ko voilà yaakaar naa ni moom sax moo gën a jekk ci question bi nii pour mu tontu si mais loolu rek laa ci mën a wax quoi voilà. ndaw ñi daal di taal fépp ñu gis homme de tenue yi armée bi wàcc ci Sénégal bi ñu doon wax pays de la Teranga loolu ban vision nga ci am. waaw politique moom nii la yàgg di demee ah fépp ci àdduna bi soo xoolee parce que toujours su amee benn opposant bu ñu téye wala waa comme yu ni mel rek di nga gis gars yi dañuy génn ay militants am ñu ni mel di yëngu-yëngal mais en tout cas terre bi boo ko yaaxee président du ci yéeg yow yaa ci yéeg wala ay sénégalais ñoo ci yéeg bus Dakar dem dikki aussi boo ko yaaxee président yéegu ci ministre yéeguñu ci sénégalais lambda bi ñoo ci yéeg kon après yàq ko gisuma njariñ bi baare yoon yi aussi boo ko defee gisuma njariñ bi parce que nit ñi dañu war a dem liggéeyi ñu war a dox seen ay soxla voilà amul benn njariñ daal en tout cas président fi Sénégal élection moo koy fal élection aussi moo ko fi jëlee président bu mënti doon voilà mais président Macky Sall nag dafa def loo xam ne mosu fi am mooy dafa nar a organiser élection en 2024 incha allah te du ci bokk voilà. il paraît dama tase ak yow. doxantu ji woon ma gis la ak benn album boo xam ne plan Sénégal émergent nga ko tuddee. si léegi loo am loo ci lancé. plan Sénégal émergent waaw maa ngi ko génnee depuis mois de février parce que boobu président Macky Sall waxagul ko ni dina nekk candidat dama woy plan Sénégal émergent way aussi deuxième quinquennat plan Sénégal émergent mooy li nga xam ni président Macky Sall bi mu ñëwee en 2012 dafa proposé Sénégalais yoonu yokkute 2012 ba 2014 mu indi plan Sénégal émergent donc réalisation yi nga xam ne nag def na ko si loolu laa wax ci son bi. d'abord dernière question ñu ngi lay féliciter ci loolu mais ndawu Pastef nee nañ ñoo yor réseau yi tey est-ce que c'était le moment opportun pour nga daal di génne album parce que ñoom ci lu ñu àndul yombut a dox ban gis-gis nga ci am. ok balaa may ñëw si loolu damay daaneel ci plan Sénégal émergent bi ak deuxième quinquennat bi parce que li ma bëggoon wax mooy que comme musique communication la te dafay wër àdduna tey bi ma ci defee son gis naa ni son bi dem na fu sori muy plan Sénégal émergent bi am Sénégalais yu bëri yoo xam ne dañ ma doon wax ne ma kon xaw ma woon ni lii Macky Sall président Macky Sall liggéey na ko Sénégal mais à travers son bi xam nañ ko quoi wax naa ko ci léegi nag bi ma fa jógee ma def deuxième quinquennat parce que bu dee ci constitution kese lañ ko teg président Macky Sall mën na nekk candidat en 2024. ah bon si parce que en 2016 dañ defoon lu ñuy wax référendum bi ñu defee référendum 1,3 million Sénégalais woote ni d'accord nañu pour ñu defaraat constitution bi ñu def référendum bi 800 000 Sénégalais woote ñoom ñi d'accord ñu nga gis ni que kon wii moo gagné woon ak benn 800 000 voix écart de 800 000 voix léegi loolu moo tax après premier mandat bu président Macky Sall ci constitution bu 2001 bi la bokk mën na ko boole ci constitution bu bees bi léegi article 27 alinéa 1 moo wax ni la durée du mandat du président est de 5 ans alinéa 2 wax ni nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs kon loolu 2 mandats de 5 ans lay viser noonu la demee léegi nag mais président Macky Sall dafa gis ni nii moo gën après mu dem bàyyi voilà mais alliance pour la république parti la Benno Bokk Yaakaar coalition la te incha allah candidat bi bientôt dinañ ko wax su ko defee 2024 ñu dem dagaan baatu Sénégalais yi bu ñu joxaatee réew mi ñu tegaat ko ci raayu émergence yi gën a wóor incha allah. ok est-ce que l'album c'est le moment opportun si jamono bu ñu ko génnee nii ak nii réew mi mel nii. waaw album mi ngi génn le 18 février donc léegi mu def 5 mois wala boog def na ko voilà noonu la demee parce que mooy li ma wax rek président Macky Sall dafa liggéey Sénégal. ok léegi ndawu Pastef yi la ndawu Pastef yi instant yi est-ce que genre yi nii da nga koy dugal ci réseau yi est-ce que effet bi nga ci am dina ko gëm nga ne dina ko am ak fi réew mi toll. c'est que ñëpp mënuñu ànd ak doomu aadama lépp loo mënti def position boo mënti jël ci àdduna ñëpp duñu ànd ak yow voilà man àdduna yëpp xam nañ ni président Macky Sall lay jàppale ci politique bépp activité bu am siège wala un peu partout ci Sénégal damay dem ma def prestation jouer plan Sénégal émergent wala deuxième quinquennat mais comme actuellement président moom nee na du candidat donc plan Sénégal émergent la ñuy maintenir ba candidat bi génn ñu defal ko son incha allah ànd ak moom campagne dagaan baatu sénégalais yi ñu joxaat ñu réew mi ñu teg ko ci raay émergence yi gën a wóor donc noonu la quoi. mon ami Paulin maa ngi lay nuyu bu baax. waaw mu ñu lay fay bu baax a baax Cheikh. ok naka activité yi. ça va ça va. tey ma doxantu ba si marché bi gis la fi. waaw maa ngi nii ça va sant yàlla bu baax kay. ok depuis vendredi ñu gis ne ki nga xamante ne mooy le leader du Pastef Ousmane Sonko dafa nekkoon ci benn procédure tey juge bi mettre ko sous mandat de dépôt tey ban xalaat nga am ci loolu ak bi nga ko déggee dan nga sant. bon bi ma ko déggee loolu moom depuis yàgg na 2021 ba léegi ñu ngi si même procédure même tolof ñu loolu lañ ko jàngatee. waaw donc li ñu ko teg nii moom dina indi fitna encore fitna xale yi dañuy gën a ñun jeunes yi dañuy gën a manifester wu mécontentement yi
voilà moo tax gisoo lu ñu nekkee di taal ni dëkk bi. waaw ñu gis ne ndaw ñi taal nañ fépp oto yi tàkk dematul te li nga xam ne mooy bus tata yi maanaam am na yuñ taal loolu ban impact la mën a def ci askan. non impact di kay boobu kay lii lañ fi naroon nañ fi woon egg si quoi affaire bi nag dañ ko nar a off mu jeex benn yoon quoi ñi tourné page bi mais quant à bu demee nii forcé loolu day amatee ça ce sont des répétitions yoo xam ne loolu lañ nekk di gis saa bu ñu ko tegee loxo rek dëkk bi foog ko mu takk fu nekk wala des activités mooy loolu de voilà kenn dematul kenn dikkatul voilà day métti si ñëpp quoi. ok dernière question ban looy tàggatoo ak ban appel ngay lancer jeunesse bi. jeunesse bi kay man dal tuuti rek moo ci ñeñ ci nara kii ñi déglu mais en tout cas daal xam naa ni ki mënuma dalal kenn mënul dalal ñëpp quoi. ñeneen ñi peut être nañu def ak conscient ñeneen ñi duñu dox ak conscient dañuy foog ñu manifester ñu def lépp. waaw. delloo ziar. tur bi naka la. Ablaye Ndoye. nga dëkk Wakaam. Wakaam fii. depuis vendredi ñu teg loxo ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko tey ñu ne mandat de dépôt nañ ko dëkk bi ndaw ñi di taal en tant que état de santé ñi nga xam ne mooy waajur yi nekk ci kër gi ban conséquence la mën a jur. waaw pour commencer ci man rek man daf ma sonal parce que laal na ma ba daw naa fii yëpp sa xët naa fii sama asma bi yëngatu lu ne dal na ma ci ma taal ay këyit taal lu ne mag yaa ngi fi sama yaay sama papa ñu ngi fii dëkk mooy en face kii bi nii fa lañ dëkk menuisier Aliou fi mu ne Macaw këram Macaw waaw man maay Ablaye Ndoye foofu lañ dëkk maire bi màgget la paa bi màgget la ñu taal leen ay lacrymogène sama mbaaru xar ñaari lacrymogène dugg nañ fa xam nga loolu noonu yëpp jaaduwul waaw mais lii booy di def nii di kaas amul sens parce que li ñuy yàq seen alal la li ñuy toj ak di ko kii nii yëpp seen alal la mais ñi ñëw fii taal dëkkuñu fi ci piste bi lañ jógee bu doon ñi dëkk fii duñ ko def parce que xam nañ ne ay mag ñoo fi ne xam nga loolu noonu yëpp ñu teg ko maire yi teg ko kii àq boobu mënoon nañ. boo amoon looy wax ndaw ñi pour ñu tee ko jëfee noonu combat bi ban chemin nga leen di jox. mais ndaw ñi amul liggéey rek ñoo fi nekk di taal ñi amul liggéey rek ñoo fi nekk di taal man tere nañ ma liggéey tey bay dundee laay def tere nañ ma liggéey keneen ak keneen ak keneen sama waa ji tere nañ ko liggéey waaw mais kon li ñu def ni amul sens. looy dënk état bi looy dënk opposition bi ci ñu dox jàmm. yàlla na fi jàmm yàgg rek ñun jàmm rek la ñuy ñaan parce que moom lañ xam lii xamuñu ko mosuñu ko dund jàmm lañ bëgg jàmm lañ xam waaw. ñu ngi lay sant. jërëjëf. ok. merci beaucoup. kontaan naa. mbokku téléspectateur yu Jama TV ngeen lii lañ leen jëlaloon fi nga xamante ne moom mooy ci chaîne télévision Jama TV gis ngeen ko ku ne ak xalaatam ñii neen nañ anam bi ndaw ñi defee noonu la mais ñeneen ñi daal di wax ne daal war nañ jël benn stratégie boo xamante ne ci démocratie lay tënku ba tax na loolu lañ leen indiloon ci seen télévision Jama TV ngeen woy di abonné ñu ngi leen di jox ci yeneen jotaayu actualité ci biir chaîne bi.